Salut, chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse tey question bi ñu fi jot moo nekk nan ngay def ba sauvegarder say messages ak restauration bi mais sauvegarde bi ak restauration bi day wute ak yi ñu daan def ndax bi dafa nekk de WhatsApp c'est-à-dire dafa concerner de WhatsApp mu nekk WhatsApp normal ak beneen WhatsApp boo xam ci ni c'est-à-dire mu nekk WhatsApp couleur wala yeneen WhatsApp mais deux WhatsApp la concerné question bi moo nekk nan ngay def ba déplacer say message mu dem ci beneen WhatsApp te buy dem ci beneen WhatsApp day yóbbaale message yëpp c'est-à-dire day mel yow supprimer WhatsApp boobu te yow da ngay amaat beneen WhatsApp loolu question bu cool la te neex loolu et que pour loolu mën a ne premièrement da ngay dem ci Play Store pour ñu wan leen ñun ban WhatsApp dañu installé ba pare ñun tijji nañ WhatsApp bi ñu yor ba pare mais boobu lañ bëgg a changer après dañ leen wan ban WhatsApp ngeen yor kon ñun fii dañuy tapé WhatsApp comme instant bi tapé ngeen WhatsApp ba pare comme fii gis ngeen WhatsApp bi fi nekk yëpp ñun WhatsApp business lañ yor ñaari WhatsApp bi yëpp benn la bépp boo ci yor rek mën na ko après ngeen dugg kon ñun bii lañ yor su fekkee yow ñaari WhatsApp bi yor nga ci benn lii ñuy wax dina la concerné mais ñaari WhatsApp yëpp mën nañ ko mais dañ ca tàmm bi ndax ñaari WhatsApp bi ñoo nekk WhatsApp différent après da ngeen di bës ouvrir ndax ñun télécharge nañ ko ba pare comme nag instant bi gis ngeen ñun WhatsApp bii la ñu yor WhatsApp bii la ñu yor mais message yi lañ bëgg mu dem ci beneen WhatsApp bi ñu waaj a télécharger ñun nag dañuy dem ci Google télécharger WhatsApp pour ñu changer WhatsApp bi ndax ñun léegi dañoo bëgg a jël WhatsApp bi nga xam ci ni day jël ay statut di jël di lire ay messages supprimés yooyu yëpp et que pour loolu mën a ne da ngay dem ci Google Chrome boo demee ci Google Chrome ba pare fii da ngay tapé lu la neex WhatsApp bu la neex ngay télécharger mais ñun nañu tànn GB WhatsApp après ñu bind GB mi ngi ni gis ngeen ñu bindee fi GB WhatsApp après boo ko bindee pare da ngay bës ok ngay bës soo bësee ok pare site bii ngay ñëw site bii ñu bind la GB WhatsApp après bii ngay ñëw soo fi ñëw ba pare après da ngay bës télécharger ngay bës après ngeen bësaat télécharger comme gis ngeen téléchargement bi commencé na mi après nga bës ok après soo bësee ok rek am na yoo xam ne day télécharger directement mais fii day laaj ok après nga bës ok pour téléchargement bi démarrer comme ñun instant bi télécharger nañ ko ba pare après soo ko télécharger pare da ngay génn nga dugg ci mes fichiers ngay dugg soo duggee mes fichiers pare fii da ngay dem fi ñu bindal download moo nekk fii soo demee download par après nga wàcc nga war WhatsApp bi boo leen gisee loolu mi ngi nii bind nañ la fii GB WhatsApp mi ngi nii après ngeen dugg pour ngeen installer ko après ngeen bës paramètre après ngeen bës fii mooy autoriser après ngeen sorti après ngeen bës installer comme fii installé ngeen ko pare après dañuy bës ouvrir pour war leen ni WhatsApp bi kenn tijjeegu ko boo leen xoolee bu baax WhatsApp bi kenn tijjeegu ko c'est-à-dire WhatsApp bi kenn tijjeegul WhatsApp bi kenn tijjeegu ko comme instant bi ñun suñu message yi nekk ci WhatsApp normal bële lañ bëgg indi ci WhatsApp bi ndax WhatsApp bi kat day lire ay statut te day lire statut di jël statut te bee du jël statut moo tax ñu bëgg a jël bi ak bii tamit day lire ay message te bii moo ëpp ay secret
moo tax dañuy changer suñu WhatsApp pour indaale message yëpp et que pour loolu mën ne da ngay génnaat nga dugg ci WhatsApp bi nga yor c'est-à-dire WhatsApp normal baa ngi nii nga dugg ci soo ci duggee say message fii la nekk après nag yow looy def da ngay dem ba fële ñu defal la les 3 points ngay daal di ñëw après nga bës paramètre soo bësee paramètre ba pare après nga bës discussion ngay bës soo bësee discussion après nga bës sauvegarde discussion après nga bës sauvegarde comme instant bi sauvegarde wu na ba pare lépp normal na et que après da ngay génn soo génnee nan ngay def da ngay dem ci mes fichiers ngay dem boo demee mes fichiers pare après nga ñëwaat ba fi ñu bindal la stockage interne foofu ngay ñëw ñun nag ban dossier ngay wax dossier bi nga war a wër moo nekk WhatsApp business ngay wër boo ñëwee ñaari ci kaw kese moo ñu amal importance ñaari ci kaw boo paree da ngay def vérification nga xool ba xam ñaari ci kaw ba xam mi ngi fi ndax ñun instant bi sauvegarde nañ suñu message ba pare moo tax dañuy xool ba xam sauvegarde ba xam jàll na normalement ñaari boo ko gisee rek xamal ni sauvegarde wi jàll na comme instant bi gis nañ ñaari ba pare lu ñuy def dañuy génn daal dem ci WhatsApp bi ñu yor moo nekk WhatsApp normal te ñu naan WhatsApp business après ngeen daal di koy désinstaller après boo ko désinstaller message yëpp day dañ mais dañ leen di wan naka ngay def ba indiwaat message yi ci WhatsApp bi ñu téléchargé après ngeen bës désinstaller. Comme vous le voyez désinstaller nañ application bi boo ko désinstaller pare nan ngay def da ngay mel ni kuy tijjiwaat WhatsApp GB lan moo tax ngay mel ni kuy tijjiwaat WhatsApp GB ndax pour dossier GB WhatsApp disponible da nga ci dugg ba pare dossier bi doog a feeñ fële xam naa loolu dañ ko comprendre ci kanam mais après dugg ci WhatsApp bu bees bi nga bëgg a tijjiwaat da nga ciy dugg. après ngeen mel ni ku koy tijji ngeen bës accepter et continuer après ngeen bës autoriser après nag fii da ngay génn ngay def da ngay génn boo génnee nooy def da ngay dem ca mes fichiers ngay dem après nga ñëw ci stockage interne après nag fii ñun ban dossier la ñu war a wër dossier bi ñu war a wër moo nekk WhatsApp bañ njëkkoon a yor WhatsApp boobu la ñu wër WhatsApp business la ñu wër te WhatsApp business moo nekk nii lan moo tax ñu wër WhatsApp business ndax suñu message fii la nekkoon ci WhatsApp business bañ ko sauvegarder kon dañu dugg buñ duggee ñun lan lañ leen waxoon ñaari ci kaw lañ soxla mooy bii ak bii soo ko tàppee ba pare lan ngay def da ngay bës déplacer ngay bës après ngeen génn ci dossier yi boo ñëwee ci dossier yi nan ngay def da ngay xool ban dossier moo méngoog ak WhatsApp bi nga xam ci nii moom nga installé ñun WhatsApp bi ñu installé na la tudd GB WhatsApp kon fii nan ngay def da ngay war dossier bu ñu naan GB WhatsApp comme ñun dañ ko war comme fii bindal nañ la GB WhatsApp xamal ni kon mi ngi nii bu leen fàttali ko bañ nekkee ci dossier WhatsApp business ba gisoon nañ fa dossier bi c'est la raison pour laquelle on n'a pas déplacé de ce dossier oui c'est la raison pour laquelle déplacé ñu ko fii après ngeen bës déplacer comme gis ngeen de déplacé woon mi ngi nii existé na après ngeen génn dañ leen conseiller ngeen def faire tout fermer lépp ba pare après da ngay duggaat ci WhatsApp GB bi c'est-à-dire WhatsApp bu bees bi nga bëgg a installer après ngeen bës accepter et continuer
comme fii bu ñëwee lii la lay indil xam nga ñun dañoo war suñu WhatsApp personnel moo nekk faible mais GB la ñuy installé moo ñu amal solo comme instant bi boo ñëwee da ngay def attention bu baax da ngay xool fii bi nañ la GB après affaire bi GB nga koy def wuta nekk ci faible ndax GB moo ñu intéressé moom moo tax kon GB WhatsApp nga coché ba pare après nga bës restore soo bësee restore day jàll automatiquement après ngeen tijji WhatsApp comme normalement comme vous le faites après ngeen def comme ñun après def nañ la ñuy def ba pare après dañuy bës suivre après ngeen bës ok après ngeen bës continuer autoriser vous attendez le message ça est là oui affaire bi nag lépp fii la boo ñëwee ba fii dalay bindal restaurer la sauvegarde ba xam yow bëgg nga message ya nga sauvegarde woon sa WhatsApp bu njëkk ba xam bëgg nga koo jotaat waaw wala déet su fekkee waaw da ngay bës restaurer su fekkee non nga bës skip te xam naa ñëpp moom restaurer la ñu bës ndax dañoo bëgg jotaat suñuy message kon fii dañu leen conseil ngeen bës restaurer foofu ngeen daal di bës après mu bind la en préparation de la restauration des messages après ça est là tous les messages sont restaurés après ngeen bës suivre après fii vous tapez votre nom après ngeen bës suivre après comme jamais après terminer comme WhatsApp bi doo ko bees maintenant statut bee du jël statut te bii message yi mi ngi nii fa mu toll la tollaat après lii rek ngay def nga déplacer say message ci sa beneen WhatsApp bi c'est-à-dire WhatsApp GB FM et cetera après dañuy dem ci deuxième bi moo nekk nan ngay def ba cacher ça en ligne mais cacher en ligne bi ak yeneen cacher yi bokkuñu comme cacher en ligne bi boo ko defee comme aujourd'hui c'est le 22 décembre soo ko defoon tey jii képp koo xam ci ni dugg na sa WhatsApp rek le 22 décembre moom lay gis ba keroog nga koy désactiver moo tax lii lu cool la te cette temps-ci dañoo seetlu ni ñu bëri ñu koy posé ndax dañuy gis ñeneen ñi du ko def c'est la raison pour laquelle ñu boole ko ci après petite astuce la moo tax dañ leen koy wan simplement et que pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fii ñu defal la plus bi après nga ñëw comme genre paramètre après nga bës bi ci kaw mooy privacy après fii mu bind la général après nga ñëw ba fii ñu bind la hide list scene foofu ngay ñëw après nga coché ko c'est-à-dire nga activer ko boo ko activer par lan mooy xew képp koo xam ci ni dugg na sa WhatsApp du gis ba xam yow yaa ngi en ligne wala déet c'est-à-dire day gis ni moom daal mujj naa connecté le 22 décembre c'est tout pour aujourd'hui merci à la prochaine ñu leen di wax ngeen di continuer di suivre la chaîne qui vous plaise c'est-à-dire la BFB officielle merci